Why you bobble leg man in your fayoma? I'm going to be man you talk. Ni fayna man kay khala kay. Yow kay nga joge dekk ba? Man duma joge marché ya gëna marché amul dara. Man nga remplace la joge ni? Ma sala demone may na la sax la muju tok ay. Wa ana soxna kinne. Ah mi ngi ci bir. Kinne. Soxna kinne. Way kay ta ndalel man dox. Ah. Moi, je suis un homme qui a été fait pour moi. Je suis un homme qui a été fait pour moi. Je suis un homme qui a été fait pour moi. Je suis alhamdulillah rabbil alamin la warna la wala ma ngi sante yalla bu baax ma ngi ni sogat ma ngi sante bu baax ku yaakar ne yalla yow rek la fi nekkal boba nax nga sa bop aduna me nek keur guure kay man nga gagne tay ëlëk sa morom gagne soorale loli mala wax fi yaay boy mare ko sax man ndax mak mom bu tole ci waxtu mom lañ koy rek xol rek bakon nit ki mom li nga bay rek mom ngay bop chacun pour soi dieu pour tous deug ko wer nga wax soxna si yow yaay sama awo buru kërëm soxna ki ne yaay ñaarel xaritu jëkërëm yow mi defaluguma la luma defalul ki yow mi defaluguma la luma defalul ki wa legi man ban problème ngeen am ah wax deug yalla nak ah mère man ning dama na waxo ko gën ah mo ni nga def na nga ci deuk nit ki dem fu jam mom nek rek ya xex na fa lay de ana wa pous ah ok merci dina bar. Oh, Soda, alors ça va bien? Oui. Nawa def? Pourtant, je suis tout tour légui légui nga acti. Sa papa wax na la yobante bi mo ngi indi ni? Waaw, mo ngi yoni ni. Waxon na dina la hotel. Wonama, wonama. Légui dessu khalis baangi. Ah, très bien. Mo nek ni enveloppe bi? Ah, OK, merci. Togol. Si ngeen gawé rek ma gaw ko ni ma koy waxé comme d'habitude. Fi mom Sénégal mom rocki mi rock la rek quoi. Kayit yi bon, ça veut dire que c'est mon bureau, il faut que je fasse des marchés gré à gré pour que je puisse appeler. Ok, am. Affaire yi mingi ni légui. Affaire yi mingi ni légui lépp mingi ci ni quoi, kay tout terrain bi pour légui lépp li ngi soxla won dal mingi ci. So le mais les content na ne ko bu gawété rek ma gaw. Fék mingi gaw rek ma ngi gaw quoi. Nuyu ma sa papa. Ok, merci beaucoup. Oui, c'est ça. Léo que doxal. Alors, malikum salam. Ça va bien. Hassan, ça va, Namadef? Ça va bien. Ça va bien. Je me demande quand je me demande, je vais te faire quoi? Seule demande, bi. Hassan, ne wana def am ñoo xam dañ la fi jitu. Il faut nga top ci rangi. Affaire bi du gawel, non non. OK? Eh, may ma jam yow, yow li lan la? Eh, comment? Ngay wax ci taw lan la? Lu tax ba duma taxaw? Yen balen ni ngeen mel? Dox len ndaw ni sen sens. Mais ban sens mel la? Ndaw ni non yor sen doole wara liggey. Mais après? Yor sen xel. Ah. Yen ndaw lu fi ñak yen ko xañ. Mais say keuy je da nga déposer il faut. Et attention, modèle te zangaza. Mais ma dame ngay wa. Mais. Ouais. Ah. Mom da sopé ko légui sax? Mané, ko dem sopé ko. Bitim réwoy dégg. Wa xamal luma la bëgg laaj. Ha. Mom lu muy liggéey fofu? Xawma lu muy liggéey waye dina la xamal lén. Ha. 2 millions lay fayé ko. 2 millions. 2 millions. Ah? Liggéey na ba retraité mënuma ko am mom wër wi mu koy fayé ko 2 millions. Ma yeen man ñent jinné juroomi témer la doon fayu. Mi ngoxu bitim réwoy dégg dé.
Wow. Mom amna soxna mané han yor nak néna ma ci juroom ñentel balay fanan kër juroom ñentel la am ca kaw la ilaha illallah han rax ci dolli han néna ma yor nak auto ca mbedd bitim rew yo xam nga ni do wa han señ cheikh han man ma ngi dem dama am kan dama koy ganalé bitim rew han moy deug de baxna yo togal ma tagal la taya man taruma ko dama am gan la sama ñak ci xara ma ñew wali ya leen fo je xara rek ma ñew wali lan la mané xara ma ñew la wax bo joge ñu jox da nga wala da ngay jox ma yambar bi ci kër sama yambar bi ci kër ay indi jaay ya and rek sax ta dimbal la na xalam bu yé dimbal dimbal dugal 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 wali lan la dugal dugal ku jom deug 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 ya bon ah ya judo ci gilem namb ci bay wax di def lu ko fay indi ah yow bala nga teud da nga teureu rabu dekk bi fu la fekk ñu bon ngay andal nelaw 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 ban ma ju tang xamne yow do fa gatcha ah wa mbolo mi damay laaj ndax tukki dem bitim rew ndax amati na solo wa wa ndax nit ki fu ñara ñan nek mu jeli ko teug gu wer ngi non dama bëgg nga andak sa sop dama xam sa dom ji amo luddul ben bi nga bëgg ko buntu xabar pour mu dem France pour lan ndax sa doomu xarit yi amna dem na amna xaaliss indi na wax nañ la rek nga gëm xana xam mo bëgg dem taxu ta dem mëna dem moy taxa dem dana dem man dawuma de daw da nga dem ba nga de yow xam nga luma lay xamal eh kay degluma dawuma la dawuma man yow man nga dem wala mëno dem dana dem bo demul dama lay genné kër lay dem Hassan jaga ma fi yow Hassan yow may samay te benn bu goor dong nga ci man mi Hassan bu fekke na xaliss rek la do fa lan ci keur ga tay ma nga sama nat dama koy tek ma nga sama or ma ko mom dama koy jox ga jaay ko bijouterie ba nga fi sori wul ma ko mom teel yow tek joko jaga ma ni ka fu ma rew ma taawal nga wax ak man tekil yow eh mani tekil joko ma am genn ni keur mani rom mani tekil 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 mako mom mako tekil nga na ma baye mak bi sama yaay lan tekil am tel ni billahi do faran tay foko do faran tel bayam li eh mani ki jur ki jur dox ki ki du domam de jey sa dom la jey jaxam mu baye jax na dem waaw yaa yaa jugal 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 na dem dama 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 ko yaa ke te bisu tere nga jaay lepp ma li boko jaay da nga meuna pass jugal fi el sak baay ni def ci def ci def dama demal tokal demal rek bu mana yaay genn keur gi bay demal da nga bu ko ma dem da nga dem ke demal jaga السلام عليكم السلام بتاكي كده ساره واه سين بي نغا ده كو سخلو واه ماغي ني مودو موما يابولون تي ياو مودو بان مودو مودو جي مان سنغال لا جوغي اه واه واه نغا ده اكسل nga tok togal نغا ده انا واه سنغال نغا با اني سي جام نا دوك ليك moy to lo sore rek de bo sore ndom be dal la de dama war ma bonjour bonjour ça va chef de travail travail oui et vous avez vos papiers non qu'est-ce que vous savez faire J'ai envie de travailler. Oui. Elle a beaucoup de gars comme ça, hein.
On a du mal. Tu sais que j'ai pas droit, moi, de te faire travailler. Bon, écoute, on va voir. Reviens la semaine prochaine. Semaine prochaine? Reviens la semaine prochaine. Mais lundi, hein? Lundi matin? Lundi matin. Ok, merci. Qu'est-ce que tu veux? Je cherche du travail. Du travail, il n'y en a pas pour les Africains. Il n'y en a déjà pas pour nous. Allez, rentre chez toi. Bonjour, madame. Bonjour. Ça va? Qu'est-ce que ça peut te faire? Bon, je cherche du travail. Tu crois que tu vas trouver du travail ici? Il n'y en a pas pour toi. T'as pas les papiers? T'en trouveras jamais. Rentre chez toi, va. Ça ira mieux pour toi. Bonjour, madame. Ça va pas? Non, ça ne va pas. Qu'est-ce qui t'arrive? T'es dans la rue? Oui. Tu dors dans la rue? Oui. Viens avec moi, je peux t'aider. Ok, madame. Vos papiers! Je n'ai pas de papiers! Mais laissez-le tranquille! Madame, vous aidez les sans-papiers, je vais vous envoyer en prison. Vous risquez une grosse amende. Allez-vous-en. Suis-moi. Allez. Dom Sidi Lade dafa dogte defal nank dawane yeen ay elew ngeen ay elew ngeen deglu ñu li ñuy def ni am ngeen yaangi ni duma yobbu europe yaangi senegal sama yaangi senegal sans papa sans tata en senegal papa suma deme ko kuy sama nday xawmako sama papa duma ko gis suma deme mën na trop papa nan lay def buma fa dewe legi yow nan ngay def da nga dem liggey. Je suis là. Ci digënté bi eh ay wa damal damal mo sañu ba ko xam nga lu may def eh deglu ak sa joyu bari eh deglu nopi maye